joxe itam ci sunu poos luñ am ndax ay ndaw lañ te yaakaar naa ne sunu bàyyi fi nekkoon seen war nañoo mën a gën a taxaw loolu moo tax rek enveloppe biñ fi indi yéene yi suñ mënoon a fay saal ba tey fay ko lépp lu jëm ci matériel ñu def ko kon yaak yaakaar naa ne loolu moo tax ñu indi fi tey loolu pour gën a ñaax sunu moroomu ndaw yi ñu ñëw gën a góorgóorlu ci liggéey di sant nag sunu bàyyi daayira yi fi nekk yëpp di sant itam kilifa yi fi nekk yëpp di sant daayira yi fi nekk yëpp di sant itam daayira muqtasina bi nga xam ne itam ay ndaw ci biir ñun ñu bokk ci biir bokk liggéey bi nekk ay ndaw yoo xam ni ñun ñëpp benn lañ di ñaanal ni yàlla di tax lépp jóg mooy liggéeyu kër maam Sidy Hadji Mahi Kell ci kanam kon yaakaar naa ne kàddu yooyu dama ko waxoon ci turu Adama Sow ak ki nga xam ne mooy Aïda Diagne di présidente bi yor wàllu soxna yi ak Amitabo yor organisation bi ñoom kooku ñun ñëpp di leen sant leen gërëm yaakaar naa kàddu yooyu dama Adama yéen woon Adama Diga kon nag lii di dañ koy teg rek ci turu teg rek ci loxo Imam Ablaye Diop mu tegal ñu ko ci loxo Imam Diène ci suñu kilifa di tax ñu def loolu dañoo bëgg barke ci lii mu tegal ñu ko ci turu ci Sare Ndiaye bi nga xam ne mooy président bi ñu koy ziaré ñëpp di dokkee itam sunu sëri soxna mu si jamin moom nee na dafay ñëw bokk ci association des jeunes ci yaan kon nag moom soxna Sabre ñooñ tam ñu leen dokkee ci wàllu soxna yi di leen ñaanal yàlla loolu la ci doon sañ wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf Daouda kon nag xam naa ne ci dem na ñu jëf ci pàndaw bi ñu jox xaalis bi kàddu yi président kàddu yi nag ñu ko jëkkee woon ci sëriñ Vie Lay teg ci sëriñ Baba Sall teg ci ki nga xam ne mooy Imam Moody Cissé teg ci Moustapha Sako teg ci waa kër sëriñ Touba ci Ahmadou Bamba nga xam ne nii julit yëpp dugg na ci kon nag kàddu gaa ngi ne la muy kàddu sant jugee ci daayira bi bismillah. Ba ci mbokki teewaayu mbokki Casamance yi di digalu di daayu El Hadj Moussa Samb waaye di sant bu baax it sunu mbokk mii di Ibrahima Sonko nga xam ne